a ngi noonu ñëw na moom Reug Reug maa ngi ñëw mais Reug ñëw na gunge si rakam moom Reug Reug a ngi noonu laa ilaaha illallaah champion du monde baa ngi noonu champion du monde champion du monde a ngi noonu Reug Reug laa ilaaha illallaah champion du monde baa ngi noonu am Reug ñëw na Reug ñëw na champion du monde a ngi noonu moom Reug a ngi noonu champion du monde baa ngi noonu l'adversaire potentiel de Modou Xarañ Lo waaw waaw mu ngi noonu l'adversaire potentiel de Modou Xarañ Lo champion du monde ngi noonu moom Reug Reug mais champion du monde ak roi des arènes buñ dajee champion du monde champion du monde mooy jël loolu mooy bee champion du monde moom a gën a roi des arènes mooy numéro 1 moom a ko taxal champion du monde baa ngi noonu champion du monde baa ngi noonu champion du monde baa ngi noonu muy Petit Lo ñu ñëw
buy bëre ay waajuram taxaw du am dara lu mu joué ci moom. du ñàkk nag ñu laale ci combat le 16 Ama Baldé Franc instant bii nii combat bi jege si na coow li bari na Ama Baldé Franc noo ko jàngatee. jaajëf ñu ngi kontaan. waaw mënoon nga ñu saa may rek gaa yéen waaye. waaw mais